waaw kay sama gars yi ginnaaw wala nuyoo bi leen bu baax a baax parce que yéen indi li nga xam ne moo di revue de presse tey jii le 18 novembre 2019 parce que yéen a indi li jëm ci revue de fii seen international foot info di leen koy présenté di Assane Ndiaye ci suñ koy tàmbalee dañ koy tàmbalee fële ci Mundo Deportivo nekk journal fële ci Espagne moom daal lu mu wax kii di Fabian ak kii di Willian ñoom ñaar daal jamono ji nangu ñoo renouveler seeni contrat fële ci club yu ñu nekk kii di Willian ñu gën koo xam fële ci Chelsea Fabian ñu gën koo xam ci Napoli ñoom ñaar daal kenn nangu ci renouveler su contrat fële Mundo daal li mu wax moo di ñoom ñaar joueurs yi li ñuy xaar moo di Barcelone daal la ñuy xaar mu indil leen offre mu jël ko pour mën a football fële ci équipe bu Barcelone bi Mundo daal moo ñu indil loolu bu ñu si jógee dañuy dem fi nga xam ne moo di AS daal lu ñu indil moo di kii di Cristiano Ronaldo lu mu bëgg moo di kii di Paul Pogba ñëw fële ci équipe bu Juventus bi dellu si foofu noonu moom daal lii la ki nga xam ne moo di Cristiano Ronaldo bëgg jamono ci nii kii di Paul Pogba dellu si ci équipe bu Juventus terrain boobu noonu la kii di Paul bëgg ki ñu ko wax moo di AS bu ñu fa jógee nañuy dem ci sport nekk fële ci journal ci Espagne ba tey moom lu mu ñu wax kii di Neymar daal la ñu indil nee na kii di Neymar Junior daal moom jamono ji moom tamit nanguwul renouveler lii di contrat am ak équipe bu Paris Saint-Germain bi nekk fële ci France Paris Saint-Germain moo xam ne proposé na ko ba 2025 pour mu football ak ñoom mais Neymar daal daa refusé lii di contrat boobu noonu bañ koo renouveler moom daal lu muy xaar moo di football ak kii di FC Barcelone daal lay xaar pour mën a delluwaat foofu noonu ci club bu catalan boobu noonu la kii di Neymar bëgg ginnaaw daal ba ko Paris proposé pour mu renouveler contrat mu bañ moom daal jamono ji Barça rek la gis pour dem foofu football fa li leen indiloon ci seeni actualité revue de presse yi ñu gënoon a fes ci revue de presse yi li leen ci indiloon di leen sant di leen gërëm ci teewlu gi di leen wax ngeen abonné ci chaîne bi pour yeneen i information comme fooy ñëw ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci teewlu gi jaa ngeen jëf. Into the great unknown. Let's escape. Once again.